saaju yaqut adu meena madina njaybe muna musna nek madina njaybe subhana sha allah ko mushrina to ko cernu hamdu muna am ben jaamu yalla bu fa nek ñuko wax cernu hamdu gawlo ñoko muna ben gewelu tukulor ewa xere koreani xere xere hoyntani xere faydanti ani honne gawlo keba yo mune gewul tukulor bu nak ko am fayda la ci dal ko tour la won akuna ala solo tan gëna miñi tan mune way fu mu fekkante ak ñeneen rek ala wari solo tan technique yi mune way mu set lu ne nit yi duñu jublu ci mom wa wa ko tan jarjan tiya mune mu melni nak mom dafa xaw xeb bopam c'est dire amul dara mune mu am ben fas bu goor ala nga ñe inda ngay na ci cernu xam nga ana ala ñaagi re inda reje mune mu ñaan mu dem ci dam ci jaamu yalla bi nek madina njaay bi cerno xamna mu jox ko fas bi pour mu ñaanal ko mu am dara ja quoi c'est à dire nisi buñ ko gisee ni koy naw ak kenn ci makuna mune mom nak mu yaakar ne ak jimi sheega nari mune dafa yaakar ne bu nit ñewé pour na hay cerno xamdu wari ya xendi mune pour gis sax cerno xamdu ay ya xendi xana gis ko sa beut rek kenn ko lu ko tan mune mu yaakar ne lolu liggey bu jafel wala bu jafel nga andam fa jung ko na wa rawati nak nga jaakar lo mom bi wax ko sa soxla c'est à dire cerno xamdu tour bi dafa reey ci mom pour mom nga gis ko rek jafena rawati nak nga gis ko tis ko sa soxla yo agari kuna mune bi mu ñewé nak aga yak kandi mune bi mu dalé wacc ci kër gi ay cerno xamdu watagnu mune mu fekk cerno xamdu tok dem na am tugu nu nga akara nga ay xalé yu ndaw ñoko wër abi xara mu ndi mu len di jangal alquran ko dem xara mo di dem nu nga wala ci do melni oustaz buy jangal ay talibam agan na ma kengari tan mune mom nak bu mu gisul lolou ama ay haju ko mune bi mu gisee lolou rek mom soxla bi ko indi sax waxatu ko ya nga alla tu ni cernu hamdu mune yalla xamal cernu hamdu ala bi to ñano mu xamal ko li tankam waji nek fofu nak ay fan adi signe du gata mune nak mu tak fas bi fofu am ni gay leen mune legi nak mu tak fas bi di waja ñibbi agari kana ga shara ga daga na mune bi mu ñewé taggo cerno xamdu di waji ñibbi ama xama ko le waxul soxlam de ba tay liko indi sax woko waxuko dara awam li ñi de mune legi nak mu ngi bëgg delu sen dekk cerno xamdu tada mune cerno xamdu neeko anke mune yow angira ka kara mune bi nga joggé sen dekk anin to xamugo mune nga degg sama tour andan ci gewdu mune nga jël sa fas bi da nga ri ci ke kini nga nga ñew pour jox ma fas bi pour na ho nga nda pour ma am lu mu la defal ci ra ka xim kon no ñu dal di commencé di wax say mbir anda la ci me nga am ko be kena mune way ni nga yaakar ne non la mel ci tay nga koto mune sama am mu jafé ni nga ri na koto gis ma mu jafé anda ri ni kulam nanu naka mune nga ñew fekk ma nak ci digg xalé yi ci ni ri nga mune nga dal di ma xeb am nga haju ke ko mune te soxla bi la indi waxato da nga am ci pa ci tax lu xani mune yow nak demal sa aajo dotul faju buk mune non la geewul ko demal